mané xamna ben sportif bo xamné du football du handball du volleyball waye dama né la gis na ci ko xamné ni sportif bobu mo nga ja xamné ci sa ay dom ñaari dom yu sportif yo xamné man xamna né sen roue gi jamono ji ma wax yow mo nga halu mu arwa tudd kan la roue gi sportif wala dom wala kanci sportif bu mag bi ki nga xamné amna ay dom ni sport roue nga halu mu arwa tudd xam nga lool mo gëna graw ni mo wooré ni peut-être Macky Sall du gagner tous élections yi di ñew lama wooré ni koku ma wax ak yow ni man ma gis roue gi man ma gis roue gi man yow la ken mu ne man la roue nangam nekkon ci jëm ak nangam dama ne la man ma gis lool la wax ko xamné roue gi dem na ba sax te jëm jang fi dox te da quelques jours da ngeen dégg sportif bo xamné ni bayiwone sportif ndam mag la bor gi nadna man c'est Moustapha Dramé yalla kessé de xam ruhu do ma dama xam rahna do ma dama ma len ko wax tay nama gisse hon bu cion sek ba gisse nako kenen ko xamne ni day sport papam sportif kan la bo xamne papu dem na barsa xata de man mako wax wassalamu alaykum.